السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فتاه وهاب يا رزاق يا ميكيف توهب لي وارزقني من الآن في أسئلة عاجلا باسم محمد حتى أصل من دين كان سيد دعاني توبا وحمني وقني أزورا وخذ لي مسكنا كسماه ووالي وهو بها مساكين أجيب وسط اسمه حسن محمد وتقول لي فاهم اوكي. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi ñëpp ñu ngi ñëpp rek waa daara yi ñëpp xam naa am na xasida ku gàtt goo xam ne suñu tubaab ko bindoon muy tontul ab bataaxel boo xam ne ku ñu wax Cheikh Abdul Xaadir moo ko laajoon. xam nga moom xam nag dama jot boo xam ne ci naari gànnaar yi jorte waaye nag ci wëruma ma nga tudd Taysirul Xaafir la bi jawaabi Abdul Xaadir tontu lu xóot la moom lu mat a déglu rawa ci na jamono ji sëñ bi dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi almusawwir alalimi alqadir almuhaymin alhalimi man amara aljahila bisuali an kulli amrin kana sa iskali ثم الصلاة والسلام الله على الشفيع الخاشن الأواهي محمد والآل والأصحاب من تبع السائل بالجواب. dafa wax kii ci Yonent bi Aysa julli sant Yàlla tagg ko ci ay turam yu mag yi julli ci ab yonentam daal di wax ne maa ngi tagg Yàlla di ko sant moom mi nga xam ne moo digal courrier mu laaj ci lépp loo xam ne lëtt na ko di ci alayhi salaam mu ragal yàlla ma jaam ko tub yàlla ba di ko ñaanal xéwal fekk ku koy laaj mi ngi jariñu ci sant la waaye di wax na nga ne wa baadu fa'lam anna ya muridu bi anna ghayra allahi la yufidu ne ko kon nag day ginnaaw jéebinu leetar bi day nga xam yow murid bi ne lu dul yàlla du jëriñ fa laysa yaati min siwaahu abada durun wala nafun huna qul wa gada ne ko da nga xam ne du dikkee ci ku dul yàlla faw lor wala njëriñ moo xam fii ci adduna la neel it ëllëg bu yàlla la mu ne ko lim laa wa kullu ma siwaahu falahu sunun ala itlaaqi fabghi fadlahu mu ne lu war loolu mu ne ngir lu dul moom moo ko moom lu dul moom moo ko liggéey moo ko bind ci lu boy kon nag naga sàkku nga yëlam mu ne lim laa wa kullu ma siwahu falahu sun'un ala itlaqi fabghi fadlahu wala takun ma ashta za ihtimadi tamaan aw xawfan ala ibadi mu ne ko kon de maa ngi lay dénk ginnaaw xam nga loolu fekk yaa ngi dund bool sukkandiku ci moo xam dangaa xemmeem li gaa yor wala nga ragal ko ñaana bul xemmeem wala nga ragal dara lu ab jaam yor li anna man ala al ibadi ya'tamid mu ne ngir képp ku sukkandiku ci jaam ñi fa laysa fi haqiqatin bi mu'tamid kooku day ci lu wér ci lu dëggu dañuy wax la vérité absolue kooka day moom sukkandiku ci dara ku sukkandiku ci ab jaam sukkandiku woo ndax day res moom xeer bu maxee la buy res day mab moom id kullu shay'in ghayri xaaliqi al-ibaad fa haalikun fakun alayhi sa'timaad waaye xamal ne kat ku dul yàlla mi bind jaam ñi kooka day dee day far moom kon yow boo ci sukkandikoo xere bu maxee ngoob day mab ànd ak yow kon nag nanga sukkandiku ci yàlla mi nga xam ne moom du dee fa in taxaf aw tarju gayra allahi fa anta suu safahatin walaahi yow day murid bi maa ngi dénk soo ragalee mbaa nga yaakaar ku dul yàlla yow day boroomu dese nga te ab fokkan nga wa taxidil ilaha jalla saahiba
suma trukil wara jami'an janiba jàppale yàlla muy sab àndandoo yàlla mu màgg ma jàpp ko ab àndandoo te na nga bàyyi bindeef yi yëpp bilaay mil jins ñëpp alwara ñëpp jami'an mu feddil ko boole ja ñoom ñëpp jaaniban wacci leen ci ak wàll te jëm ci su borom suma trukil wara jami'an janiba mu ne fallahu la yaxiibu la yanaamu wala yabiiru bal hul allaamu yàlla mi may wax kat yàlla mii moom lépp moom kat laa yaxiibu du faddu mukk du nelaw kat la yanaamu laa taxudu sinatun wa nawm du nelaw de wala yabiiru du dee mukk du alku bal hul allaamu mooy ko xam daj moo dañ ci kumpa amul kumpa moom boo dañ sax borom walaysa yajusu wala yuxlif an mawaidihi waada lil xalqi zaman mu ne moom kat du rottu ci dara lu bëgg def ma na ko te du faussé randi womba te dig na nag bindee famille nag jamono sangam nangam te naam walaysa yaxfulu wala yansa ahad min al xalaiqi taala mu ne moom kat du sàggan mooy du fàtte dara du fàtte kenn du sàggan du fàtte kenn ci bindeef yi kenn ku nekk ma nga xam na la ma nga lay sopp di la saytu moom day kawe na te mu wéet na ca nam mel jaag si xalqihi pare du biak ci xalqihi farum ridwana wala simi taqwa ala ma qaala mu ne kon kat ci safaanoog bindee fami kon na nga sàkku ngërëmam sàkkul nag ko kon ci ngërëmam te na nga taqoo moytu ko ca lañ wax wala simi taqwa ala ma qaala isi tuqaa miftaahu kulli xayri ndax wattu yàlla taqwa nag moom mooy wattu yàlla wattu tereem yi ndax dafa ma ngi dañoo wax ne yàlla dafa lënkale tereem yi ak lorom yi moo tax kon yow wattul tereem yi yàlla kenn du ko ragal yàlla soppe la ndax dama waxoon nee na ci ma yataadda xurudallahi faqad zalama nafsa koo xam ne danga jégg ñag bi te sa fak ay jànkalaar ak ay nag menteg lu ne kon nag moytul jégg ñag bi isi tuqaa miftaahu kulli xayri sëñ bi ne na nga xam ne it moytu tere yi mooy buntu mooy caabi bépp yiw paxlam wa mixlaahu li kulli dayri na nga xam it ne mooy caabi ji tëj bépp lor la mboxoon sëñ Mbàkke Buso mu baax ma ne ko Mbàkke Buso tomb ci digg bi ne ko Mbàkke Buso yaa ngi nii tomb ca ndeyjooram ne ko Mbàkke Buso ndigal yaa ngi nii tomb ca càmmoñam ne ko Mbàkke Buso te yaa ngi nii tomb ca kanamam ne ko Mbàkke Buso li nga bëgg mi ngi nii soo dewee jëm ca tum naa ndigal yaa ngi nii soo dewee jëm ca li nga bëgg daw ji jëm ci yow ne ko tomb ca ginnaawam ne ko Mbàkke Buso tere yaa ngi nii soo dewee jëm ca la nga bañ daw jëm ci yow kon mbir ko leer na kon tomb leer na fajaxalhu nee na def ko fajaxalhu zaadaka huna wahanna tulaaqi ruslan wa tukaffal wahna mu ne ay waay defal moytu tere yi muy sa yóbbal tey ëllëg kon de danga dajeeg ak jub te def na la fekk ak doy di fala turim ilman wala shay'an bila taqwa ilahi naasi jalla wa ala bul sàkku xam-xam wala dara rek lu ma doon alal lu ma doon lu may moytu tere yàlla yi moom mi xam ne màgg na te kawe mu ne fa kullu ma aataakahu bilaahu fa daaka lil istidraaji israawu da nga xam ne lépp lu la yàlla jox ci lu dul wattu tere yi da nga xam ne loola muy këppatal doxa ko pepp rek la saa boo gisee dara xamee ne leen doxa ko pepp la yéen ba ñëwagul fa firra minhu innahu balaahu nee na loolee ñëw niru xéewal nee na daw ko de na nga xam ne balaab yàlla la nattoom yàlla de dalay nattu rek dalay extrême nga seet ba xam wanu ko batun catastrophe la alkane dëgg la turu di ka la na maaw
catastrophe bu la ak dong la waaye du ne développement la lu yokku la wala bi an al fatha wal anwaara wa zuhda wal irfana wal asrara mu ne xamal ne ubbiku jëllug pay yàlla ya jëlloo xam-xamam ya am connexion bu wér ak leeram ya ak dëddu ak xam yàlla ak secret ya tunaalu bi taqwa wa iksaaril wara laa bi tasawufin wa iksaar tama ñu ngi koy amee ci wattu tere yi ñu ngi koy nee na ñu ngi koy amee ci baril ak sàmm nee na kenn du ko amee ci yeexe ndigal yi ak bari xemme mbindéef yi fa duma ala taqlili aklin wa manaam wa qillatil xirsi wa qillatil kalaam naka saxoo néewal lekk ak néewal naan néewal lekk néewal nelaw néewal xemmeem yitte yu adduna yi néewal wax nag na ca sëñ Basiru waxee ca Minanul Baaxil Xadiim noppi gu andu xalaat lott la sama baay waxoon ne la dañ ko bind waxam liggéey mooy liggéeyam mooy wax waaye nag kon mu wax li yàlla bëgg bu ko mënta wax mu noppi fa in takun muxallilan zil arba suñ bi ne soo néewalee ñeent yooyu mu tuddoon léegi ndax wi maqaasida danga làq xemim te fi jubluwaaye sa projet yi nga bëgg yëpp dana sotti xukkul la man faa Sëñ Tuubaa ne jamonoom dawul commentaire ci événement yi ci am moom daal li muy wax lépp mooy lu ñu jëriñoo du wax événement yi weesu woon du wax événement yi xew dara moom kay moom luy jëriñ bi defi donc ci lay wax loolu ab seet la bu am solo la bu ma toroy la ndax xew yi xew fan yi rek maanaam ku ci nekk di ko waxtaane dana mujj jëw dong ci lay mujj doon da nga mujj sax far bég ca waaja wax loola ndax waaja for bëgg nga mu alku bëgg nga mu nangam loolu lépp for day daal doon ay ayib yow koy santal rek maanaam léegi santal bala yàlla musulee ci bokkaale maanaam loo ca mën a waxit ngir leeral ba ku dul yow xam ne lee bokkaale la ba di ci dugg ndax waaja ginnaaw da nga bañ mu alko te képp koo xamante ne ci daa bokkaale ba ne génn na ci diine ji sofaat woon wara su jullit ñi waruñu koo jullee waruñu koo sóol ca seeni armeel waruñu ko donn warta donn kenn ci noonu kon loolu kon ay mbir la yu rëy yoo xamante ne képp koo xam ne daa daw jëm ca te jëmmeerlu ko waaw jullit ñi war nañoo ñëw jëmmeerlu ci kanam wax ko ne ko yaa ngi bëgg a sàggi ñag ba nag yaa ngi bëgg a jéggi ñag ba te ko jéggi fekk fa ay njànklaar fekk fa ay ñangoor fekk fa ay ci nga xamante te sëñ la ne woon na Sëñ Tuubaa day waxoon na ne ñang na yoon wi waaye nag képp ku jéggi ñag bi rek sëñ bi nag du jéggi ñag bi fekk la fa di dimbale Sëñ Saaliw mu baax ma waxoon na ne diw sànga moo xam ne koo xam ne doomi Sëñ Tuubaa di ko wax ne ko day daa bëgg mu dimbali ko mu ne ko sëñ bi day garanti nañ ñi doom yaag ñoom yar ak soxna ya ku dul ñoom nag soo góorgóorlu ñu dimbali la kon faggu ti fi ñoom faggul nañ ko ñoom mu ne kon Sëñ Tuubaa nag daal di wax ne ma ngay wax ci tontu la naan ci ma darayna abidan muntafia bi gayri hadihi ala ma sumia mais xamuñu benn jaamukatu yàlla boo xam ne jariñu na ca jaamoom nga lu dul yii ma la wax fa duma ala sahari bil asgaari wa somti bil layli ci fi naari kon day maa ngi lay digal nga sax ci foog guddi ci sikkar am tu yàlla yoo xam ne da nga koo jëlee ci ca yoon wa Sëñ Tuubaa ba muy yeesal xaadiriya ca sëñ maam as Kamara te mooy doon xutbu xaadiriya jamono yu jooja nekkoon Ndar sëñ bi junni dërëm la ko joxoon te 1912 rek ne ñu bëri góor dërëm la kon booba kon la ko joxoon ci alal kon bari na lool te kat ngir yeesalal ko rek wérdu xaadir yi nga xam ne ni moom la jëlewoon ci membre inde te seri loolu rek mu barkeel loo ko ci moom kon nag ci nga jël tur yàlla ca xam ne saxoog moom nag def ko saw sal te wuy soo ko defee mën naa am sa jot dana néew lool
wasumti fi layli ci fi naari noppi ci lu am njëriñ tey jamono ji rawatina ji maam Fatou Samba ne woon na ma sëñ bi ne woon na leen ñoom waa barsàq yi yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne yéen dafay tax a mucc jekki noppi liggéey loo am doy loo ko jekki noppi liggéey loo am doy loo ko loolu kon jamono ji kon daa mel ne kon agsi na dëgg kon bu kon oxay yi kaatiman lil xasanaat